samkaan yàlla na fan wi gudd lool yaram wi wér te lim fi yéene lépp mat yoon wi leer lil xaadatil hujjoor wal masaal bi tey wal jas bi wa inni saaliw sëriñ saali woo dem gaa yi duniyaa ji tey la jeex li leer moo di borom Tuuba ak doom ya ñoom ñépp a dem ba jeex keroog dem nga daa jaaxal ni teggin ne kulum tereeloona waa barsàq ñoom ñépp a bég ba féex bisu àjjuma moo yéeme te moo def lu dee fi yéem ndeyaa jël Sëriñ Saaliw Mbàkke keroog ñépp a jooy ba weex keroog nit ña ba jullee jumaa jóg di waaja dem dañoo wàcce ay kaamil te wax nañ ni moo ko wax sëriñ bii du maasum gaaña xam yàlla maa ko wax fa bahrun tawilun raw na waaye xam ña moo ka baab mangasiinu rabbul arsi ku sopp Sëriñ Saaliwu Mbàkke moo ko yor te koo gis ba yéem la mu yor Sëriñ Saaliwoo ko ko jox te yàlla jël na baayu soxna waalo wuy addunaa ji bu leen ko wóolu te yàlla jël na baayu soxna waalo wuy addunaa ji bu leen ko wóolu te yàlla jël na baayu soxna moomi naqar wu tiis wi mës la am ci réew mi ku baax ka dem na ni ba génn àdduna wallaahi lii de metti naa ci àdduna ci yàlla jël na Mbàkke Balla Aysa borom gotam buur dem na néeg salaam sa ci Mbàkke jël te yàlla jël na Mbàkke Balla Aysa borom gotam buur dem na néeg salaam sa te yàlla jël na baayu soxna waalo wuy àdduna ngi bu leen ko wóolu waxtaanu mujj wi mu def ci korite ba ñépp beñ ndekete nar na joote ndekete Sëriñ Saaliw moom day tàggoo la wax kenn xamul ne toogoom ndekete Sëriñ Saaliw Mbàkke moom day tàggoo la wax kenn xamul ne toogoom tawat ji bam ko daanalee ca Tuuba ñu woolu Seex Saaliw Ture Tuuba mu nekk fa moom rekk diir bu yàgg lool nga xam ni di sëriñ bi du yomb lool wax na ko fay kàddu ma xam ca tuuti naa ca béral lam ma ca xam di tuuti nee na Sëriñ Saaliw Ture booba mu jël loxoom teg ko ca kaw dënnam ba mu jël loxoom teg ko ca kaw dënnam ba mu wax ko ay atam yu wér ca booba juróom ñenante fukki at yu te juróom laam ci àdduna te jox naa ko borom loola di tuut
lan ma taxam ci wax ji Sëriñ Saaliw Ture la dénk wax ji laajoon na mbubb moo xam ni Seexul Xadiim moo ko fi bàyyi woon Sëriñ Bamba du juum ñu daal di wër bumma ca biir bagaas ya kenn gisul yére ba ngir bagaas ya ñu daal di yónnee kër Sëriñ Suwaybu ndaxte amoon na fa ñu andi boobu fekk bi sax feeñ na mu boole ñaar yépp sol sëriñ bi waaj na am nañu wax ni mbubu yooyu ñett laal am ñu ni ñaar sëriñ bi daal ku yéeme la mu jëlal ju takku lool ci xaalis boole caay nag Mbàkke Balla doo des digle ñu jàng alxuraan ca Tuuba wàcce fa ay kaamil keroog ca booba tabaski ni ko taway na baafali ni ko taway na baafali bu waxee la taalif xasi dëgg ma xaddimatul am daa ak gës bu mooy soobi fala bàyyi woon jaalibatal maraqi fala bàyyi woon fala bàyyi woon fala bàyyi woon fala bàyyi woon jaalibatal maraqi bi fala bàyyi woon jaalibatal maraqi bi faadilin kaadili liraqi fala bàyyi woon fala bàyyi woon jaalibatal maraqi bi faadilin kaadili liraqi sababat keesoo xadim ay borom Tuuba fala bàyyi woon jaalibatal maraqi bi faadilin kaadili liraqi ku sopp xasida jaalibatal maraqi bi jugal taxaw te kon ñu magal xasida jaalibatal maraqi bi xasida jaalibatal maraqi bi fala bàyyi woon jaalibatal maraqi bi fala bàyyi woon jaalibatal maraqi bi fala bàyyi woon jaalibatal maraqi bi kaadilan kaadili liraqi ay borom Tuuba Seexul Xadiim Mbakke sababu bisu gaaw lan ko woolu mo gàntu na Tuuba ba dellul te bul ma tontu mboole Mbàkke Mbàkke yi ak mbusoobe dajaloo fa kanamu Seex Bamba di jooy ba woo beex nan Sëriñ Tuuba demal nga wuyu ji lu ko may musiba am fii ci Mbàkke sëriñ ba mën naa leen ndigalal sama borom lay déglu waaye waxu maag seeni maram xawli rab la ilaha illallah muhammadun arsalul ilahu gur si nag gur saalum fekk maa xaan والأوجاع محمد صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه محى بلائي ومخى أمراضي بردا تنقاد للأغراض نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليم خبيب ربيا قلت له كليتي في العلن وسري وهو لي قاد ولني رفعت قمتي إلى الوسيلة الله عليه من أرى تبديل رفعت قمتي إلى الماء الذند ولثوانا ذا كل من فنت هو النبي والرسول والخليل وهو القبيب ويكبر القليل تسم باق لا يزال سمدا على النبي والرسول أحمد أبقى سلام الكريم سمدي على النبي وسيلتي محمد على النبي وسيلتي محمد أبقى سلام الكريم سمدي يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إليه جوده يقتدر ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت الفطر فوق الثوم جئت بذا القصيد ساكرا لك به وقبل ليقل لك زلت قصيدتي به سكورا ولم تزل يا مالكي سكورا أكرمتني إكراما
من ماذا بعد وكل ما أردت منك أن تعمل آتيتني يا رب من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك باركت لي يا رب في قروبي وخيرها وجدت بالمعروف ملكني بكونك الكريم ما قال للتبذير والتكريم أعطيتني ما القلب أنت كلما مدى من الضر مقود الظلماء كافأني من ما له كفوا أحد بما لخير ساء كل من يقد أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد ناجاني الله المكرم الصمد تناجيا به كفاني الجمد وجهني الأكرم وأنفع الكرم وترري بخير رد من ثرم أسأله كونتي القصيدة خارقة لعادة مفيدة يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم وتقبل الكلام من على خريف القروف بما يفوق الدن من معروف لنادم الخلوف قليل الرباح يا من كفاه الأرور والنباح يا رحمن يا رحيم يا قيوم يا مكرم يا